mbokk internet ci Wassare ñoo ngi toog sunu papa Bécaye Mbaye alors père ñoo ngi leen di. Wassare maa ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee ngeen fekk nu nag fu baax voilà. alors tey mu nekk 16e édition Calebasse de l'excellence alors tey na ngay gisee journée bi. nit ko am endurance muy Pape Amadou Mbodj ragal du jam guy mu xam ko te dara xëyul sotti mu xam ko mu xam ni daf ko organiser pour wane jom wane fulla wane bëgg sa réew bëgg liggéey moo waral moo xool ñi nga xamante ni nii def nanu wax nanu luy yóbbu une société ci kanam ndax société liggéey moo ko yor Pape Amadou bi muy commencé lii bu ma boo fekke woon première ak deuxième ba troisième y avait pas 15 personnes tey jii nga gis ni place bi mel nga xam ni ku yàgg ci teen bi baag bi fekk la ci moo tax ma kontaan te li muy wone dafa am solo ku def lu baax ku liggéey ku wone volonté ku wone xam-xam ku wone njàng mu baax mu wér ak luy yokk réew mu ne ma sargal la honoré la loolu plaisir la pour képp koo xamante doomu Sénégal képp koo xamante ni bëgg nga lu baax da nga ciy kontaan. Je suis très content de lui fier. bu doon loo xam ne am solo la waaye tamit yàgg nay def ay forum surtout fu mu toll nii xam ne moo ngi def ay forum yoo xam ne forum yu am solo la si wàllu jeunes yi lu si mel ni métiers yu bees yi ay wàllu pétrole ak yooyu noonu mais dañ toll fu nga xam ne ni tamit maanaam si wàllu jeunesse bi dañ toll Sénégal dafa toll foo xam ne moo ngi si ay guddi boo xam ne mësagul jeunes yi nga xam ne ñoo ngi jël gaal gi di génn réew mi seen yaakaar xaw a tas loolu lan nga wax jeunes yooyu. waaw ñu patiente am patience. dina baax am na ñu ne ko Europe di nelaw wërsëg fu ko yàlla tudd nag moom di nga dem te di nga ko jëli mais ak risque yi ci nekk te j'espère bien que buñ patienté tuuti rek dinañu am li nu bëgg ci seen réew ndaxte réew mi ñoom ñoo ko mën a defar ñoom ñoo ñu di dugg ci gaal yi di dem j'espère bien que bu nu góorgóorloo taxawaat am volonté xeex am métier dinañu dem mais c'est pas facile dangay am métier bëgg liggéey te doo liggéey bëgg dimbali say mbokk te doo ko mën bëgg am jabar doo ko mën mu metti waaye nag bu nu amee patience parce que ñii ñu fi honoré yëpp xëyunu rek honoré leen am na nu jaar-jaar yu metti yu nu jaar il faut jeunes yi am patience parce que xam nga ni bu dee responsable nga doo d'accord xale yi di leen jël gaal di dee c'est vrai que am na ñuy rëcc am na ñuy mucc waaye musiba yi ci am dafa bari te yaakaar naa ne njàmbaar googu ñu wone ci gaal yi buñ ko wonee ci réew mi te bañ a xeex dinañu mën a am dara ci réew mi man dama leen di encourager rek pour gën a toog xaar ndax ci kanam tuuti fii yi fi am yëpp ay richesse yi fi feeñ pétrole beeg gaz beeg yooyu jeunesse yi ñoo ko moom ñoom ñoo koy mujjee moo tax ma yaakaar ne bu ñu xaaree tuuti dinañu am dara il faut ñu am patience parce que am na ñun fiy décoré wax naa la ko dañoo am patience moo tax ñu décoré leen kii nga xam ne mooy décoré waate dafa am patience moo tax mu am lu mel wax naa la ko 15 personnes ñoo fi daan nekk wala 20 tey jii ñaata personnes ñoo fi nekk des centaines ah kon loolu yaakaar naa ne noonu am tuuti patience dinañ baax waaw. sànq mooy ne dafa am kenn ko ma laaj ne ma boo toogee sama papa laaj ko tey combat bi si Boy Seye ak Siteu bu Ngor. Boy Seye numéro 2 ak Siteu bu Ngor. ah waaw. malheureusement seetaanoo guma ko après laa koy seetaan mais dégg naa Boy Seye 2 moo daan waaw Siteu bu Ngor na xam nga dafa populaire léegi et puis vraiment dafa mën a bëre
waaw mais làmb moo mel noonu làmb moom booy ngay làmb rek des fois nga yeeroo ko jàpp ko des fois mu metti moom it na góorgóorlu ñu koy encouragé et j'espère que bu soobee yàlla beneen yoon dina am ndam ndax waa Ngor yëpp ci moom la ñu yaakaar ah. popularité boobu noonu est-ce que jàppoo ne peut-être dafa dis si moom loolu ak tànk xale si moom. waaw des fois mu am mbër yoo xam ne seen siiwa leen di yàqal. waaw ndax li ni yenu day bari te bun amul background bi rek duñu mën a dem mais j'espère que au fur et à mesure ñuy bëri rek au fur et à mesure dinañ dem ba xam yu bëri am expérience et puis daanu daa baax ci mbër waaw boo daanuwul doo xam say erreur waaw nañ ko ñaanal rek pour beneen yoon mu am ndam waa Ngor kontaan voilà merci. C'est bon. Salaamaaleykum père. Salaam. Gannaaw ba la félicité. c'est gannaaw ba la félicité ONG Jamra. yan kàddu nga si yëkkati maanaam déclaration. may tey gannaaw ba la félicité alors tey ñu ñëw décorer la fii yan kàddu nga si ne. ah d'abord damay tiitaroo sama coupe bi nii laa koy uufee. Alors nous allons maintenant recevoir monsieur Pierre Ndour DGTFM. denc ko bu baax. lii ñu ma defal tey lauréat du prix Calbas lu rëy la. Voilà. mu di benn raaya bu mag a mag boo xam ne waa groupe Calbas Consulting ci seen fukk ak juróom-benneelu édition bu 2023 ñoo doon jox ay neexal ñi nga xam ne ay doomu réew mi lañu te ku ci nekk ràññeeku nga ci domaine bi nga xam ne yaa ngi cee yëngatu ñii ci wàllu santé ñii ci wàllu social ñii ci wàllu humanitaire comme Jamra ak yeneen. alors dafa am ku ma doon laaj ne ma lii initiateur bi def di Kabirou Pape Amadou Kabirou Mbodj pour yow ñuy neexal ay nit ñi ban njariñ la am ma ne ko ñaari njariñ la am ñett sax. benn bi mooy dañu nekk ci période boo xam ne dafa xaw a tiis ndax bés bu ne ñu dégg ci information yi ka am na gaal gu këpp ay xale yu doon dem xeex ak vague yi pour traverser océan Atlantique dem Europe jaara Espagne pour daani seen doole yàlla dogal seen bakken fekkewu ko te muy xale comme Pape Amadou Kabirou Mbodj kon Pape Amadou Kabirou Mbodj initiative bi mu jël wane na ne nit ki mën nga toog ci sa biir dëkk tekki ci sa biir dëkk di indi ay xalaat ci sa biir dëkk di créer ay emploi ci sa biir dëkk muy jolli di law di dem mooy lii mu def tey ñaareelu njariñ bi mooy képp koo xam ne jox nañ la raaya masalan ci wàllu humanitaire comme ñun njariñ li mooy boo doon def jéego benn déwén da ngay fas jom def ñeent mbaa fukk ñetteelu njëriñ bi mooy képp koo xam ne da nga toogoon rek ne sama yoon newu ci di nga ne ah diwkat nii ñu ko sargalee ndax li mu ràññee ko ci domaine bi ak diw déwén danaa def comme moom ngir ñu sargal ma comme man voilà kon nag Jamra mu ngi am mbégte rawatina li tubaab di wax mooy hasard amul gis nga sama voisin de table yi kii madame Faye la Caritas la ne kii mu di Malick Mbaye Justin Malick Mbaye moom tam Caritas la bokk Caritas nag mooy Jamrawu église bi waaye ñun ñuy Jamrawu communauté musulmane kon le fait que ñu bokk table du hasard yàlla lu mu def rek am na lu tax parce que ñoom dañuy taxaw néew ji doole yi ci cadre seen diine ñu nit ñi taxawee néew ji doole yi di xeex contre l'injustice ci cadre suñu diine voilà moo tax ñoom itam maa ngi leen di sargal ndax nii ñu joxee Jamra raaya noonu lañ ko joxe voilà ñu ngi sargale tamit mboolem yeneen récipiendaires yi nga xam ne ñii jox nañ leen ay raaya ci wàllu santé ñii raaya ci wàllu communication comme Birane Ndour bii ngay dégg nii ak ñeneen ak ñeneen voilà kon nag ñu ngi ñaanal Papa Amadou Kabirou voilà pour que yàlla kàttanal ko dooleel ko parce que mu ngi créer ay emploi am na ay jeunes yuy liggéey ak moom dans le cadre de l'événementiel encore une fois modèle la référence la pour jeunes yu bari xam ne mën nga toog sa dëkk gëm sa bopp di fi daan sa doole ba pare di am li ngay am dégg nga muy sa wërsëg nga di si dimbali sa bopp ak say waajur. mais des fois tamit lii di ONG Jamra du ñàkk des fois mu am ay critiques surtout si wàllu maanaam showbiz bi ba gannaaw ba nga defee
kii di Pawlish ak Ahmed Cissé critique yi bëri woon trop ñu bëri jàpp ne maanaam ñooñu war ñu dugg si Jamra alors tey boo doon expliquer Sénégalais yi lan moo waral nga dugal leen si maanaam si waaw pour jël kaaw ki mujj ñëw di Pawlish campagne ñu ko propagande ñu ko seeti wuñu ko woowuñu ko moom moo toog di gisal boppam di topp information yi comme yéen ni ngeen koy toppee gis xeex yi Jamra di xeex mu jékki-jékki jaar ci sa benn naataango bu ñuy wax congaan bu Senbuzz nee ko daal Jamra liggéey bi muy liggéey di xeex contre injustice ak di dimbali néew ji doole yi touché na ma au fond du cœur dama bëggoon boo ma mënee boole moom noonu daal la demee mu ànd fa ak congaan ñëw kër ga ñu def benn plateau alors mu daal di jënd carte de membre am 2000 francs par an carte de membre nag adhésion Pawlish yemul rek si jënd carte de membre dafa jënd carte am ba noppi ñëw di assister ci réunion yi di joxe xalaatam ñu di ko déglu di ko may nopp alors xalaat bu mujjee bi mu joxe te muy lu rafet mooy ndem si yàlla si Abdou Latif Gueye dafa daan def chaque fois bu ñu duggee ci koor wala buñ ci génnee wala boog bu yawmal ashura jotee ñu di ko wax tam xarit da daan def action humanitaire ci bërëb yi nga xam ne ay doomu aadama caabi daf leen ko féete ginnaaw alors Pawlish ne ren nag bu doon sagoom ñu daal di ko démocratiser te ñu dawal yërmande ci jigéen ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw ndax am na jigéen ñu bari ñoo xam ne seen i mbokk dañ leen abandonné en prison ñuy mujjee bu ñu amee yu sew yi ñu soxla di ko ñaanatu ci biir alors Pawlish indi idée boobu ba fi mu ne waa Jamra instance yëpp ku am sa dërëm sa fukki dërëm sa 100 francs ñëpp a ngi cotiser pour que bu ñu demee ba am somme bu takku ñu jënd jumtuwaay yooyu ma la wax yóbbu ko ci prison jigéen ñi camp pénal dimbale ko jigéen ñi caabi feti ginnaaw loolu idée Pawlish la waaw kon yéen ñi koy xas ñëw leen ngeen def ni moom alors kon nag Jamra Abdou Latif Gueye moomu ko Mame Makhtar Gueye bii di wax ak yéen moomu ko Imam Massamba Diop moomu ko bu ñu bëggee jël masala dafa mel ni jàkka la xam nga jàkk suñu borom dafa ni wa anal masajida lillahi jàkk yi sama néeg la kenn amul droit taxaw ci buntu jàkk ji nit bu bëggee dugg julli si sàkku yu nga naan ko yaay kan noo sant foo dëkk kenn amul droit boobu parce que jàkk hôpitalu ruu doomu aadama la fa la suñu borom di raxase suñuy ruu bu ilimaan bi kàbbaree ñu topp ci kàbbar muy nampatal suñu ruu ci xaalallahu yàlla nee na xaala rasulullah yonent bi nee na di jëmbat ci suñu xol yi imaan ak tawxiid di ko yaatal ak di ko dëgëral loolu nag tax na bu ñu jógee ci jàkk ji génn dañu war a beesaat sellaat kon boo julli jotee fee nga delluwaat fa da ngay sanguwaat setaat moo tax yonente bi nee na masala bi ñu ci mën a joxe nee na bu amee nit koo xam ne dafa fa mu dëkk ak fa muy liggéey dafa am géej wala dex gu dox seen diggante te toujours balaay egg ca place ba muy jullee ba muy liggéey il faut que mu traverser à la nage dex gi bu liggéeyee ba wàcc traversé waat à la nage dex gi est-ce que kooku dana am temps tilim jàkka mu ngoo kon Jamra comme jàkka la ña fa daje wootewuñu diine wootewuñu tarixa wootewuñu daayira ay ndongo lañu yu jógee ci këru diine yëpp Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène et même de l'église parce que Abbé Jacques jënd na kartam bu yàgg te bokkuñu moom diine boo ko defee nag ñun ñooñu ñoo daje ci biir Jamra di def lan di sàkku yiw ak yërmande yàlla kon nag bu amee koo xam ne dafa nekkoon ci naka si dul gis liggéey bi mu doy ko mu ne dama bëgg ñëw ànd ak yéen ci di sàkku yiw ci yàlla mais dañ koy tàllal loxo xëcc ko mu ñëw. mais jamono ñu bëri leen ni instant yi lañ bëgg mu xeexal leen mooy maanaam ñoo xam ne ñoo ngi si biir TikTok bi am nañu si ñoo xam ne ñoo ngi si daal seen doole mais si loolu dañ siy xuloo waale ñeneen ñi nga xam ne dañ si daggasante def lu nekk alors loolu loolu Jamra loolu Jamra waaw xanaa di leen ñaax rek pour que ñu moytu di utiliser réseaux sociaux yi comme ay gànnaay ak di ko tëjonte bopp loolu amul benn njëriñ waaye nag ñun wax rek la ñu mën waaye nag bu amee ay dérive dinañu jël li ñu yoon may daal di ko jëfee
ndax gisoon ngeen fi xale yooyu defoon benn film pornographique bu ñuy wax Cirque Noir ñu artu faalewuñu ñu daal di xool code pénal article 318 ak 324 sur l'attentat à la pudeur et l'outrage public aux bonnes mœurs ñu porté leen plainte à la DSC division spéciale de la cybercriminalité procureur joxe ndigal ñu jàppaleen téye leen 17 jours de détention préventive après jour procès bi producteur bi réalisateur bi ñu dóor leen 2 ans de prison avec sursis ensuite acteurs yi ak actrices yi ñu dóor leen 6 mois avec sursis voilà kon nag loolu la Jamra mën te du xalaatu Jamra dañuy sukkandiku ci li ñu yoon may ñu jël ko ba mu jeex tàkk yoon teg leen ay daan kon nag ku nekk ci réseaux sociaux yi di tooñ na nga xam ne yoon a ngi fi ña ngay tooñ am nañu droit jaar ci Jamra ñu gunge leen wan leen yoon bi ñu war a jaar comme am nañu droit itam dem directement division spéciale de la cybercriminalité bu fekkee dañu porter atteinte à leur honneur et à leur dignité daal di ko fa jàmbat après yoon def liggéeyam ok jërëjëf merci ñoo ko bokk